La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi jot li kàddu yu bàyyi ko jëwriñ Sall Fall ji Cheikh Mouhamadou Moustapha benn nu ñaan suñu ma yàggal lu ngi di wéral lu ko muy kàddu yoo xam ne daf koo jaarale ci rakkam yu baax yi xam ne ñoo bokkal Cheikh Fall ñëpp waaye nag kàddu yi ñoom ñu teg ko loxol seen doom yi nga xam ne nu ko def mooy seen jëwriñ di sëñ Fall Fall jëwriñ suñu borom yàlla na yàggat doon jëwriñ way juróom yi kon ñun ñu jotloo kàddu rek waaye du suñu kàddu kër gi ni wax ak yéen leen fi doon mooy doom lan fi jarbaat lan fi waaye ab taalibe lan fi yaar yu njëkki ne moom sol nañ ko ba man lañ moom kàddu gi ñuy wax ak yéen daal mooy kàddu taalibe rek fas yéene di murit teg ko ci jëwriñ ji nga xam ne moo xam nag mbooloo mi tuddee seen bopp Xalli Sall Fall moom yëfare weddi yàlla sax ñoo waroon ber bis boo xam ne nu koy sant nu koy woote ñoom di ko sant Sall Fall ndax bu doon Sall Fall ab yëfa dina modo morom ji ni aw jën di def morom ji ci géej gi kon nag kàddu ñëpp kàddu lépp kàddu fépp muy liggéey bi nga xam ne duñ cee nekk muy liggéey boo xam ne ku sa bunt si Sëñ Tuubaa di Sall Fall tàmbali ci biir liggéey boobu yaakaar ne bii moo ñetteel atam ba ñeent ba nga ko tàmbali léegi mu des liggéey kar yi nag lu ma fàttali noonu fàttali liggéey kar yi indi nañ ko ba mu cete te moom rek moo bàyyee ci liggéeyam néegi su noppee su noonu nan ta wax kër gi yëpp itam nan ta waxal ko waaye li ñu tàmbali noppi na te yoonu Sall Fall ñu bëggatul dara moom noppi naa rek la bëgg wala noppi loolu sant loolu sant naa si koor ga ba ñu bëgg a woor dani du yeewee kenn di wuti ay ndogu liggéey bi noppi na wala nga noppi yow te noonu la ko waxoon loolu nag tey la gën a sarale nag ku ne xam ne noppi na doo nga la bëgg a dégg ci nopp bi suñ bëggoon nag képp koo xam ne sa buntu Sëñ Tuubaa mooy Sall Fall ak fu buntu ba ne rek nu jàppat ci liggéey bu kar yi ne te jaar ko jëwriñ bii naw si naamaro ñu tuddee seen bopp Xalli Sall Fall kii wax ak yéen ak ki koy waxloo ak ñi koy waxloo ñëpp tabbi ci Xalli Sall Fall Xalli Sall Fall moom lépp rek waaw Sëñ Tuubaa yëtu ne Xalli Sall Fall la sëñ bi di ñaan suñu borom rek mu defoon ak jàppandal ci wërsëg ak wér ko man ba liggéey bi ku ñëwee loo ci yéene ak noo ko yéene rek suñu borom mën na loo koy su jot ba nga def ko mu daal day liggéey boo xam ne ni jant penk tam jant yi topp wala su ko topp ay weer waxuma ak ren ba déen jant fenk bu nekk war naa soññ ci liggéey bii luy tax mu àgg coleet ba borom mën a jébbali liggéey bi ceeb yi nu mën koo joxaat benn leen digal lii def yëpp lay far dafa moom mu yéen mu di toog mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi àgg ba mu séebaat benn liggéey loolu donc mooy farata jëwriñ Sall Fall ji di sembul Fall loolu rek la bëgg yàlla na ko am nag am na ko sax yàlla na bokk ñoo koy amal rek waaw kàddu yi mënu su ko yi muy waxlu dafa mën la ñàkk daa des ko war a def ni waxtu juróom ci noonu waxtu ne ci àdduna war si naa dellu kàddu yi xam ne liggéey bi moo bàyyi ci àdduna noonu ku ne am na loo jàpp leen booleeg la nga ne ba mu des ñun ñu baax ndigal Sëñ Tuubaa bi donc lañ jàpp ne waa ko Sall Fall kon suñu baa ngi ci soññaat ñëpp góor a jigéen mag ndaw nag ku ne fexe ba kàddu yi koo doon dara ci moom mu jot ci soppe yi xar yi mor yi ñëpp moom liggéey bi salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh La ilaha illallah. La ilaha illallah.